actu du jour lu ci gën a fës bokk na rek ci xibaar ba nga xamante ne nii moo am tey ci coronavirus bi si suñu réew mi di Sénégal tey nag lu toll rek si téeméer ak ñeent ñoo dolleeku ci lim bu amoon lii di Covid 19 bi si suñu réew mi am na rek ñaar fukk ak ñett yu wër tey waaye tamit am nañu 12e décès gannaaw bu mu amee keneen ku si ñàkk bakkanam daañu ko gën a yaatal. bu ñu sukkandikoo ci Libération Sénégal daal dinay jot altine ci suba ay dosam ci Covid organique bi di rek remède malgache bi yooyu lee xibaar nag Libération ñoo ko fësal gannaaw rek ba waa Guinée Bissau jëli jee woon rek dose ya ñu jagleel 15 états wu CEDEAO yi daañu gën a yaatal bi lee xibaar. danañu àddu tamit ci couvre-feu bi ak élément ya nekkee ca brigade de recherche bu Guédiawaye seen benn agent nag buy wuyoo ci turub Mamadou Lamine Goudiaby la benn mécanicien rek bu doon résister seen kanam dal di rek jam yu métti lool mécanicien boobee nag nee na rek dafa yaakaaroon ne ay defkatu ñaawteef lañu. docteur Ahmed Khalifa Niass daal dinay àddu rek ci mbas mi ca 2STV si noonu nag docteur Ahmed Khalifa Niass jot a xamle sax kañ rek la mbas mi di jeex ci àdduna bi kañ la ci xamle daañu leen ko jottali. danañu wax tamit ci mariage Bara Gueye bu Clean Oil ak rek Zeyna ba ñu doon amal rek ci plein couvre-feu bi ba tax na rek ñu mujjee ca section de recherche Zeyna ma doon marié ak Bara Gueye ma nga xamante ni rek dawoon gendarme yi mujjee nañ ko rek jëli ak waajuram bu jigéen. démb rumeur gi wër rek ci réseaux sociaux yi ak ci statut WhatsApp yeeg li ni mel di rek Baye Eli dafa génn àdduna te dara amu ca ci noonu sax Baye Eli jot a joxoñ baaraamu tuuma kii di Sanekh ne moom rek moo def li ni mel Sanekh nag yooyu lee kàddu Baye Eli yëkkati métti ko lool ba mu ci jooy yu métti lool laata mu si indi ay leeral la mu si indi moom Sanekh daañu leen ko jottali la si émission bii di célébrité religion nga xamante ne nii rek kii di Birane Ndour daal dina koy dakkal danañu ci wax moom nag Birane jël na décision moom rek ne boobulee émission dootuñ ko dawalati ca seen télé boobee di télévision Futurs Médias yaa awoon nag daal dina ci rek réagir ci page Facebook am. mbirum escroquerie bu ñu tudd Iran Ndaw taxoon na rek ba moom Iran ci boppam daal di ci addu indi ci ay leeral xamle rek yépp naka la demee waaye loolu teewu rek ba docteur Ahmed Khalifa Niass yëkkati ay kàddu ci moom Iran waaye tamit ci kii di Taïb Socé ci bile mbir gannaaw ba mu xamale rek ni ñoom ñooñu dañuy faral rek di am ay jafe-jafe ci mbirum xaalis daañu leen ko gën a leeralal bu loolu yëpp yembee ñu toftal ci tàggat yaram ak mbirum Moussa Wagué mi nga xamante ne nii rek club français bi daal dinay xamle ni du yëkkati option d'achat wam ngir moom moomee di Moussa Wagué bi nga xamante ne nii rek FC Barcelone la bokk li moo ci gën a fës nees tuut ñu yaatal. bakk ba jib na ñu leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay yéen ñu safo Dakar Buzz ngir tàttandek xibaar yi lu tukkee tey ci Covid 19 bi laa koy dooree bu ñu sukkandikoo ci ministère bu ñu dënk wàllum wérgu yaram bi tey rek junne ak juróom-ñett fukk ak ñaari test la ñu amal téeméer ak ñeent ñoo ci positif téeméer yi dañu leen ko wàll ñeenti cas communautaire la benn ca Pikine benn ca benn Tali benn ca Sédhiou benn ca Vélingara bu weesoo loolu rek am nañu rek 6 cas grave maanaam juróom benn cas ya nga xamante ne ni jaaxal na leen dool gannaaw ba ñu nekkee ci anam bu doy waar waaye am nañ aussi ñaar fukk ak ñett ya nga xamante ne ni wër nañu tey dolleeku rek ci lim gañu fajoon bu weesoo loolu am nañ aussi fukk ak ñaareelu décès maanaam fukk ak ñaareelu nit bu ñàkk bakkanam ci bile mbir di Covid 19 bi ba ñu amee nag cas bu njëkk ci suñu réew mi ba tey lu toll ci junneek ñeenti téeméer ak fanweer ak ñetti doomi aadama ñoo fi jot a am lii di Covid 19 bi ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett daal dinañ leen di faj ba ñu wër fukk ak ñaar ñàkk ci seen bakkan kenn ñu évacuer ko réewam gannaaw ba ñu ko sàkkoo jamono ji may waxee ak yéen lu toll ci juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak ñett ñoo tëdd ci laluy hôpitaux yi dese rek Covid 19 bi ñu war leen faj.
si fukkeelu nit ak ñaar bu ñàkk bakkanam si suñu réew mi di Sénégal si Covid 19 bi laay desandeek yéen kookee nag góor la ay atam a ngi tolloon si fanweer ak juróom-ñaar moom nag mi ngi ñàkk bakkanam démb si mardi gi juróomi fan si weeru mai bi ñu nekk ca hôpital principal bu Dakar si fàttali démb bu ñu sukkandikoo si ministère bu ñu dënk wàllu wérgu yaram bi juróomi cas grave la ñu amoon ba 23h55 jotee ñu xamle génn àdduna rek 12e personne wa ila sa 12e patient si suñu réew mi di Sénégal mu war a desandi rek ñeenti cas grave si noonu si communiqué tey bi rek ñu ngi si xamle ni rek juróom benn cas grave moo am mu doon nag luy firndeel ni am na yeneen ñaari cas grave yu si dolleeku. ma junj leen ko léegi si ndorteel li bu ñu sukkandikoo si Libération Sénégal daal dina jot altine ci suba ay dosam ci lii di Covid organique bi di remède malgache bi si ab vidéo bu ñu fësal nag si réseaux sociaux yi ñu ngi siy gis rek ay carton Covid organique ñu ne rek fii si Ndakaaru la waaye image yooyee ñu ngi ko jëlee Bissau samedi si ba 5250 doses remède malgache bu ñu may fukk ak juróomi état CEDEAO yi yegsee rek Bissau nag waxtaan nañu seeg autorité sénégalaise yi ngir préparer livraison bi Dakar bu ñu sukkandikoo nag ci ay sources autorisées Sénégal jot na ay dosam depuis lundi ci suba laata rek muy transmettre échantillon yi ca direction de la pharmacie et médicaments ñu ci war a def rek ay études. gannaaw structure hospitalière bu Touba ab structure financière bu nekkee ci gox ba moo infecté ci Covid 19 bi agence Ecobank bu nekk foofee nag ca dëkk bu sell boobee di Touba la am rek ku fa am lii di coronavirus bi mu doon nag cas bu njëkk bu ñu xamle ca Ecobank bu Touba si noonee nag la service médical bi lëkkaloog rek kilifa yu nekkee ca Ecobank boobee dal di siy jël ay mesures employé yay liggéey ca banque boobee yëpp daal dinañ leen di placer en quarantaine ak rek service yay veiller ci hygiène bi ak rek sécurité bi bu loolu yëpp nag weesoo ci ab communiqué waa banque ba rek ñu ngi ñaan ngir seen bépp client bu ñëw ci seen banque boobee ci diggante fukki fan ak juróom ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril ñu beru rek ci lu yemook fukki fan ak ñeent di durée d'incubation bi. ma addu jëmale ci couvre-feu bi ak élément ya nekkee ca brigade de recherche bu Guédiawaye ak seen agent bile di wuyoo ci turu bu Mamadou Lamine Goudiaby moom nag agent boobee benn mécanicien bu ñuy wax Sow doon rek résister seen kanam am juróom fukki at ak ñett moo ko rek jam ci anam bu doy waar ci triceps avant bras gauche bi en plein couvre-feu bu ñu sukkandikoo nag ci les Échos bu biral xibaar wi loolee mi ngi am def na ay bés ca quartier Alba nekkee ca Guédiawaye fu rek camion mbalit yi di gaare gannaaw ba fa agent Goudiaby monté woon ak beneen collègue de service ngir veiller ci ñuy violer lii di couvre-feu bi ci secteur boobee ci noonee rek la ci mujjee retrouvé wu ak fukki point de suture ci triceps avant-bras gauche bi ba tax sax mu wut ab certificat médicalu fukki fan ak juróom bu mu dul rek mën a liggéey mécanicien ba ko jam nag daal dinay dëggal ni moo def li ni mel waaye di expliquer rek ni dafa foogoon ni agent yooyee ay defkatu ñaawteef lañu gannaaw ba ñu mësee ko agressé ci même waxtu ci gox boobee waaye loolee teewul rek ñu defeere ko parquet ngir coup et blessure volontaire ak rek usage d'arme blanche ci ab takk der ci exercice ay fonction wam ak violation couvre-feu bi. ci docteur Ahmed Khalifa Niass lay addu moom nag ba muy wax ci mbas mi ci émission confrontation ba ñu ko dalalee ca 2STV rek la xam ne ni mbas mi di Covid 19 bi bala rek màggal gi di jot lépp jeex ba ñu ko fàtte tey naan rek délai boobu lu wër la mu xamle ko moom Ahmed Khalifa Niass.
ba tey ngeen di taataan xibaar yi ci Dakar Buzz damay àddu rek jëmale si mariage u Bara Gueye mu Clean Oil ak rek kii di Zeyna si plein couvre-feu ba tax na rek ñu mujjee ji ca section de recherche si boobule mariage nag nemmeeku woon nañu fa célébrité yu bëri nga xam ne bokk na si Betty bu Pod et Marichou géwél des VIP di Alassane Mbaye Ñaaxarañ Lo Ndey Diouf mu Sëriñ Fallou Adja Diallo mi nga xamante ne ni kenn dootu ko présenté ak i rek ñeneen loolee nag bokk si rek luy violer loi yuy tere bépp ndaje ngir xeex lii di coronavirus bi ba tax rek takk der yi fekk leen fa jot a teg rek ñu bëri si ñoom loxo nga xam ne bokk na si Bara Gaye si boppam Adja Diallo Ñaaxarañ Lo ak rek Ndey Diouf mu Sëriñ Fallou ak Alassane Mbaye di griot des VIP ñoom ñooñee ñëpp nag section de recherche bu gendarmerie tee na leen ba noppi mettre leen en garde à vue Seynabou Diène nag alias Zeyna di ndaw su Bara Gueye doon marié daa rek dawoon waaye gendarmerie mujjee na ko jëli ak tamit waajuram bu jigéen Ñaaxarañ Lo nag moo njëkk a daanu si kanamu enquêteurs yi ca section de recherche ndaxte rek ba ñu ko interroger rek la balancé vidéo xew ma yëpp kàddoon nag battre junne ya ca boobule xew tamit di ab invité ñu koy wax Mansour Ndaw moom it bokk na rek ca ñañu arrêté xew ma nag ñu ngi ko doon amalee rek ca gannaaw supermarché exclusif bi. aywa ñu àddu ci comédien bi di Baye Eli nga xam ne rek daa AVC def na ay semaine démb nag ñu nemmeeku ñu bëri ci réseaux sociaux yi di fësal photo Baye Eli moo xam ci seen statut WhatsApp wala feneen defal ko sa rek rip di xamle ni dafa génn àdduna te dara amu ci ana fu ñu jotee boobule xibaar bu ñu sukkandikoo nag rek ci kàddu yu Baye Eli yëkkati ci ab appel bu ñu enregistré Baye Eli da see xamle rek ni kii di Sanex moo ko def ndaxte woon na ko téléphone moom Baye Eli Sanex daal di koy xamal rek ni moo ko def ndax daa ñëw soxnaam ne ko Baye Eli daa feebar rek mu topp dëkk bi di wax si noonu Baye Eli di xamle sax ni waa këram ak i ay mbokkam ñëpp rek jaaxle jamono ji. ba tey ci boobule xibaar waaye bi la yoon ak Sanex bu Baye Eli joxoñ baaraamu tuuma si fausse information boobee di doon xamle ni Baye Eli daa génn àdduna Sanex nag daal dinay jooy tey waat rek ni deful li ni mel naan sax xamul ana fan rek la Baye Eli créé wax ji ak nan la demee ba tax sax muy naan mbir mi métti na ko ba mënula sax nelew si noonu muy naan rek sax moom Sanex ne Baye Eli papam la waaye tooñ na ko lool boole ko jooy yu métti sax ba mu ca noppee moom Sanex di xamle sax ni temps yu mujj yi le lu ñuy wax si moom bëri na lool si noonu muy naan sax si waxtu bu muy def bile vidéo di leeral soxnaam mi ngi tëdd rek di jooy ndaxte lii dafa doon lu métti lool laata rek muy dellu di naan su fekkee ne rek moo ni waab kii di Baye Eli daa génne àdduna moom Sanex yàlla na rek musiba yàlla wàcc si moom moomee di Sanex mu doon nag la nga xamante ne ni doy na waar lool. ci émission bii di célébrité et religion lay àddu gannaaw nag coow lu ci am ci diggante TFM ak 2STV ba ñu ci yéeg rek di wàcc tax na ba Birane Ndour dal di jël décision dakkal boobule émission Yaa Awa Dieye doon amal foofee ca télévision Futurs Médias ci noonu nag Yaa Awa Dieye dal dina ci àddu ci page Facebook am tey naan rek ña ko ci tuumal di koy saaga doon na lu ko métti lool ba tax na muy naan sax du nangu benn yoon ñuy yàq rek deram si la nga xamante ne ni du jikkoom moom Yaa Awa laata muy naan lu gënoon rek mooy dakkal émission bi waaye saaga yeeg yenn kàddu yu ñaaw yi mënoon na see ñàkk mu xamle ko ci page Facebook am moom Yaa Awa Dieye. mbirum escroquerie la ñu doon tudd rek kii di Iran Ndaw bés yi ñu génn ba jotoon ko see porté plainte ba mu jotoon a wuyu ji si noonu nag Iran Ndaw dal di si indi rek ay leeral xam ne yëpp naka la demee waaye loolu teewul rek ba docteur Ahmed Khalifa Niass yëkkati ay kaddu si Iran waaye itam si kii di Taïb Socé si bile mbir gannaaw ba mu xamle rek ni dajale woon nañu fi lu tollook 300 millions joxe 100 millions tey
naan rek mbiru xaalis rek lañu leen di toppee ñoom ñooñee di Iran Ndaw ak Tayib Socé lu ñeel nag 300 millions yu Ahmed Khalifa Niass xamle ni rek dajale woon nañ ko fi joxe 100 millions nee na rek lu leer fu leer la ko teg bay naan sax nañu woo comptable rek mu saytu li ni mel. ma wax ci lu doy waar lu am ca Touba ak tailleur bu soxnaam Sodé moom nag tailleur boobee di Amath Diallo diwlin bu tàng rek la ko soxnaam sotti ba muy julli fajar lépp nag mi ngi bàyyeekoo ci ab xuloo bu ñu amal seen diggante te xamaguñ rek exactement ana lan moo waral boobule xuloo kii di Amath nag di tailleur ba mi nga jamono ji may wax ak yéen ca hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba nga xam ne rek foofee lañu koy faje. tàggat yaram laa koy tëjee ak mbirum Moussa Wagué club français bi daal di xamle ni rek du yëkkati option d'achat wam ngir Moussa Wagué bi nga xamante ne nii rek ci FC Barcelone la bokk. Nice nag daal di jël boobule décision ci noonu club bi daal di koy jaajëfal ci weer yu weesu te koy rek souhaiter lépp lu baax ci suitu carrière am gannaaw nag juróomi apparition yi ci Ligue 1 bi latéral sénégalais boobee am ñaar fukki at ak benn daal dinay distribuer 2 passes décisives nga xamante ne nii rek benn bi ba ñuy janook Monaco la. option d'achat bi nag ñu ngi ko fixé woon ci fukki millions euros. Aiglon yi daal dinañuy rek xamle ni jeexal nañook latéral barcelonais boobee war a retrouver blaugrana yi saison buy ñëw gannaaw loolu nag défenseur sénégalais bi retourné Barça dina retrouver rek Catalogne.